internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo. Je vous remercie, Monsieur le Secrétaire général. Le président de la République, M. Macky Sall, m'a appelé ce matin et a décidé de me nommer Premier ministre. Je devrais être à ses côtés pour l'aider dans la mise en œuvre de sa vision déclinée à travers le plan Sénégal émergent et assurer la coordination à ses côtés, sous son autorité, de l'action du gouvernement. Dans son message à la nation, je voudrais donc, avant de revenir sur les priorités, rendre grâce à Dieu et prier sur son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Remercier Monsieur le Président de la République pour cette confiance renouvelée. En effet, depuis plusieurs années, d'abord en tant que directeur général des impôts, puis ministre de l'économie et des finances, ministre de l'économie, des finances et du plan, ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, le président de la République a toujours eu confiance en moi et il n'a cessé de me signifier, de magnifier cette confiance. Je voudrais l'en remercier très sincèrement, comme je l'ai dit tout à l'heure, et prier le bon Dieu qu'il m'aide, avec le gouvernement qu'il mettra en place, à pouvoir mettre en œuvre sa vision avec succès. Les priorités majeures que le président a fixées se déclinent à travers l'amélioration du pouvoir d'achat des ménages. Il en a longuement parlé hier. De la stabilité des prix, de sécurité, de logement, d'assainissement, d'éducation, de formation professionnelle, d'insertion, d'entrepreneuriat et d'emploi. Tout ceci dans un état de droit. Vous comprendrez qu'il s'agit principalement des axes 2 et 3 du plan Sénégal émergent, la vision du président qui sera mise en œuvre. Kon mbokk yi, maa ngi remercier secrétaire général bi. Balaa loolu président de la République Macky Sall woo na ma ci suba si bëgg ma ñëw ci wetam en tant que premier ministre pour li nga xam ne yéene na ko Sénégal, li nga xam ne mi ngi koy def Sénégal, ma bokk ci ñi ko ciy jàppale. May sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yonent di sant président de la République ndax confiance bi yàgg na. Nekk naa directeur général des impôts et des domaines, nekk naa ministre de l'économie et des finances, nekk naa ministre de l'économie, des finances et du plan, nekk naa ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. ma ko ciy sant di ko gërëm di ñaan yàlla lii nga xam ne yaakaar na ko ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ànd ci gouvernement bi ñu mën cee def lu ëpp njortam loo xamante ni dina jariñ réew mi yëpp, ndax loolu rek la soxla. la nga xam ni wax nañ ko mooy am nañu yéene liggéeyal réew mi, ñu ñaan yàlla ci xalaatam bu rafet mu gën ñoo jàppale, ndax la mu bëgg yëpp yéene ko Sénégal te ñu xam ko mu mën koo def. la nga xam ni soxal na ko nag mooy lu jàmp, mooy lépp loo xam ne dafay dem ci askan bi, ndax adduna bi xam ngeen ni jafe na lool guddi yi ñu toll. lu jëm ci wàllu njëg yi, président bëgg na gouvernement bi taxaw ci lu mu gën a gaawee.
li jëm ci wàllu kaaraange li jëm ci wàllu dëkkuwaay li jëm ci wàllu assainissement ndax nawet bii nga xam ne ñu ngi ci am na yu bari yoo xam ni gis nañ ko ci réew mi bokk na ci li nga xam ne gouvernement bi war na cee taxaw ci saasa li jëm ci wàllu njàng mi ci wàllu formation professionnelle mooy xale yi xam dañoo war a jàngal ndax ñu am ay métier fexe bu ñu amee métier mën a liggéey li jëm ci wàllu entrepreneuriat ak ci wàllu liggéey bokk na ci priorité ya nga xam ni président de la République sant na ko premier ministre bi moo gouvernement bi nga xam ni am na yéene teg ko te du yàgg mais loolu yëpp daa bëgg ñu def ko ci li ñuy woowee état de droit état boo xamante ni àq yi ak yelleef yi dañ koy sàmm bu baax a baax loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko wax ma leen di sant yéen ñëpp ci seen teewaay di leen gërëm incha allah du yàgg balaa ngoon gi aux environs de 18h jëm 19h incha allah président de la république dinañu jox autorisation ñu siiwal ña nga xam ni war nañoo bokk ci gouvernement bi ma leen di sant di leen gërëm. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24